salaamaaleykum mbokki internet yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar seen Sen TV Sénégal ñu ñëwoon fii si diwaanu Saly seet si fi artiste bu ñëpp xam di wuyoo turu M.Diop ba am talent ba tuddee boppam jeune talent bu Saly ñu ñëwoon seet si ko tey jii fii si diwaanu Saly di ko jox kàddu gi rek bàyyi ko mu nuyoo ñu soog a ñëw si question yi M.Diop ñu ngi lay nuyu. waaw fay nañ leen. ci loolu yaa ngi am jàmm. maa ngi sant yàlla bu baax maa ngi ziar ñëpp di nuyu ñëpp di nuyu am di jàmm yi di nuyu fans yi di nuyu waa Saly ndax ñun damay faral di naan amuñu lu dul Saly. Saly mooy suñu Paris la France ndax Saly nañ juddoo Saly nañ yaroo Saly nañ màggee waa Saly dañoo bëgg nag barki maam Cheikh Ibrahima Fall ñun seeni doom nañ dañoo bëgg ngeen ñëw diñ jàppale ndax ñun amuñ ñu dul yéen ñun yéen rek nañuy tiitaroo barki Cheikh Ibrahima am leen jàmm yal na jàmm pan seen kaw. kon yàlla na jàmm pan seen kaw waa Saly. M.Diop. waaw léegi ñun bu ñu doon ne tey M.Diop lañ seet si tey bëggoon nañoo xam kan mooy M.Diop groupe Jeune Talent fan la sokkee ko ba tax ñu ne groupe Jeune Talent ba tax ñëpp xam Jeune Talent bu Saly. waaw M.Diop nag benn taalibe la rek benn taalibe Serigne Bamba xam nga nekk ci yoon nekk sama yoon di liggéey ak samay rakk ak samay mag ndax nee nañ tepp moo gën yuret ndax nee nañ tepp moo gën yuret ndax dañoo nekk fii si diwaanu Saly nekk fekk suñuy grand nekk fekk suñuy mag ñoom ñëpp doon ay nit ñu baax ku ci mel ni Papa Dionu le grand maestro ku ci mel ni Pa Moussa Pen kooku suñu mag la suñu xarit la ndax fii nag mënoon nañ fee nekk ak suñu grand yi mu ñaaw mais dañ fee nekk ak ñoom mu rafet ñu bëgguñu lool barki Cheikh Ibrahima Fall kon ñun en tout cas daal Saly nañ am daal ñun Saly nañ am Saly nañuy tiitaroo waaw Jeune Talent nag li ko sos nag dañoo teel a gëm suñu bopp rek nekk ay xale barki Serigne Bamba nekk suñu yoon di liggéey looloo indi Jeune Talent. loolu moo indi Jeune Talent bu Saly. si ba tax ngeen di yëngal Saly yéen a ngi toj Saly loolu la gars yi wax mais dama for si wéyu bay ñu ne M.Diop mooy borom Saly moo téye Saly loolu fan lañ ko teg. waaw mais loolu moo am. waaw loolu moo am mais fan lañ teg ne M.Diop mooy borom Saly. man M.Diop fan la toj. man maa toj fépp. yaa toj fépp. barki Serigne Bamba maay borom Saly ndax Saly déggoo may la Saly laa am te Saly ma bëgg Saly mooy tiitaroo man ma leen di tiitaroo kon man maay borom Saly loolu kenn mënu koo dindi xanaa yow doo xool yow wala doo gis. non maa ngi xool maa ngi gis. non doo gis maa ngi xool maa ngi gis mais su ma gisee yeneen artistes yi ne Saly te ñu ne Saly M.Diop mooy borom daf may xaw a jaaxal am na yeneen artistes yu fi ne. waaw nee naa la yeneen artistes yooyu samay grand nañ samay mag samay maestro mais man maay borom Saly ñoom yal na leen yàlla defal jàmm defal leen gudd fan ak wér gu yaram mais maay borom Saly xanaa yow doo dégg yow lan la luy sa problème. d'accord merci ñu jigee foofu noonu. ñu ñëw fekk si la tey sa diwaan nga ànd ak sa waa groupe. n'empêche que situation bi mooñ ko xaw a may mais M.Diop boo jugee si lii nii instant bii nii M.Diop lan lay waaj lan mooy ay projet M.Diop. non li ñuy waaj bëri na ndax boo gisee tey nekk 8 mars bésu jigéen ñi suñu bésu yaay yi kenn ku ne xam na ne yaay daa sonn si ñun suñu yaay ñun amuñu seen fay barki maam Cheikh Rafal moo waral tey ñu jël bés bi tey jagleel ko suñu yaay ñun événement bu ñëw rek ndax dañoo ne ku wali yaane daa fekk sa dëkk tegul moo waral nag bési le 8 mars bii tey ñu jël ko may ko suñu yaay ñun événement bu ñëw rek dañuy bëgg a def événement Saly pour waa Saly mën a comprendre loolu quoi ñun bëgguñu suñu dëkk di noyé dañoo bëgg suñu dëkk nekk en forme barki maam Serap Fall ndax la am Dakar am Mbour am Kaolack Baye am na Saly waa Saly li ngeen doon jooy am ngeen ko barki maam Serap Fall li ngeen doon jooy am ngeen ko tey xale màgg na seen doom a ngi nii te seen waaw rek laay wuyoo lépp lu ngeen bëgg man M.Diop ma dox si li ngeen di wuti ay Dakar am na fi. Saly seen doom màgg na. léegi M.Diop ndax man damay faral di dégg ñu naan M.Diop boo ko déggee boo gisee M.Diop gis nga Samba Diarra Mbaye. pourquoi M.Diop bàyyi yeneen artistes yu mag yëpp di xool ci Samba Diarra Mbaye di roy ci Samba Diarra Mbaye. non man Samba Diarra Mbaye maam daa doon nit ku baax di def lu nice Samba Diarra daa doon nit ku baax di def lu nice mais pour jàmm ñi nag mën a comprendre man royuma ci Samba Diarra man ci M.Diop laay roy mooy sam bopp dëgg nag Samba Diarra dina def lu nice ma jël ko liggéey si am lu ma ci dolli
mais man royuma si Samba Diarra man si sama bopp laay roy Samba Diarra mu ngi ci ruxam di toj man maa ngi sama ruq di toj nekk si jàkkaarloo yi nekk ci xew yi kon moom yal na ko yàlla defal jàmm man royuma ci kenn sama bopp laay roy. Modou Diop si boppam lay roy. royu Samba Diarra Mbaye kon Modou Diop instant bii nii day mën nañ jàpp ne kon léegi mu bàyyi fi Samba Diarra Mbaye dépassé ko. yàggatul. léegi rek. yaa wax loolu ma romb ko ni taxi Dakar yi. loolu kon nañ ko xaar incha allah yal na yàlla defal ñëpp jàmm defal ñëpp gudd fan ak wér gu yaram Samba Diarra fa mu nekk barki maam Cheikh Ibra dinaa fa toll barki Cheikh Ibra billaay wallaay wa taalaay fu leer laa ko teg ndax liggéey rek moo am solo man damaa nangoo liggéey. d'accord liggéey rek moo am solo léegi bu ñu doon xool si projet yi nga xamante ne Modou Diop mu ngi si. wala bu fekkee nag nekku si ay projet Modou Diop lan ak lan lay waaj. waaw li may waaj moom bari na li may waaj bari na ndax nee naa nag fii kuñ jàppale mu dem waaye gars yi wanewul kenn comme yii ngeen di def nii ñëw seen YouTube bi nii di laaj jaam yi yii nii day tax ñun jaam yi dañuy gën a ràññee mais lii nii waru fee gëj barki Cheikh Ibra lii nii waru fee gëj gars yi ñoo war a ñëw di wane jaam ñi Saly looloo fi manqué yaa ngi comprendre ndax fii ku ñu wane mu dem waaye ku ñu wanewul doo dem non non c'est impossible li ñuy waaj nag bari na waaye yàlla baax na. waaw li ngeen di waaj lu si mel ni lan ndax fekkee naa fi bés ngeen tëggi fi le 30 décembre. mu tukkal Bercy Saly mu tukkal àdduna. def fi coow lu rëy. ndax yéen a ngi waajaat lu mel noonu. waaw nee naa la événement yi xaajul bay jeex ñun événement bu ñëw rek dañuy bëgg a bégal suñu dëkk ndax si dëkk bi nañ juddoo yaroo si dëkk bi màggee si dëkk bi te yàquñu dëkk bi di defar dëkk bi yaa may dégg. yaa fi ne te saa boo xeexee ñu yónni la say dàll mënoo fi dañ lay jaay kon ñun Saly nañ am ñu lu ñuy waaj bari na événement bu ñëw dañuy bégal suñ dëkk ñun ñoo leen dig loolu. d'accord loolu dëgg la. léegi ñu wax ci côté groupe bi Jeune Talent bu Saly lan ak lan lay def Jeune Talent bu Saly li muy def bari na ndax boo ñu fekkee si jàkkaarloo yi dañ koy toj boo ñu fekkee si bongo yi dañ koy toj. macha allah daal ñoom man ñi may àndal aw ma seen fay yal na leen yàlla defal jàmm ñi may àndal yal na leen yàlla defal jàmm ndax bu dul woon ak ñoom kon kenn du xam Modou Diop barki Serigne Bamba. d'accord loolu dëgg la léegi yow ak artiste Sénégal jamono gii nan nga leen gisee artiste Sénégal jamono gii nii. artiste Sénégal waaw mais ni ma leen gisee gars yi ñu ngi seen yoon di doxal di liggéey nice barki Serigne Touba artistes yi. man li may gis ñoom ñuy doxal dafa nice parce que ñu ngi def lu nice mais lenn moo des ñu bëggante ñun ñëpp ñu gën a bëggante gën a soppante parce que ñoo bokk liggéey bi yaa may dégg suñ bëggantee rek léppay nice. d'accord buñ bëggantee léppay nice. léegi yow artiste Sénégal fi mu nekk. yaa ngi def lu rafet ñaan nga yàlla àgg dimension boobu noonu mais est-ce que yow yaa ngi wéyal liggéey boobu noonu pour àgg si dimension boobu noonu artiste Sénégal fi mu toll ñoom ñëpp. waaw mais ma si laa dëkk. wóyal ko ci laa dëkk barki maam Serap Fall maa ngi koy wóyal nice mais dama ne artistes yi nañ bokk ndey bokk baay ndax aar bi fii la yem àggul fa yàlla nañ bokk ndey bokk baay bañ di xiiroo bañ di ŋaayoo loolu la am lu ma leen wax artistes yëpp. léegi bu ñu doon xool Jeune Talent bu Saly lan moo ko formé lan moo nekk si biir li nga xamante ne moom la gars yi war a découvrir après. lu ko lan moo nekk biir Jeune Talent bu Saly. lan la gars yi war a découvrir lan moo ci ne comme matériel ak lépp. non Jeune Talent nag. yan xeetu matériel yi nga xamante ne mooy ambitieux comme boog mooy xëkki nit ñi ambiance loo nit ñi ndax damay gis seen jàkkaarloo nit ñi dañuy def lu doy waar. lan moo nekk biir Jeune Talent. Jeune Talent lépp Baye Sall la rek sama doom ji moom mi nga xam ne mooy clavier muy neex ak gars yi jàpp ci ginnaaw muy neex mais Baye Sall it xam nga ne Baye Sall fu mu newul du baax moom moo yor ñee gi moo yor clavier gi fu mu nekkul du baax yaa fa gën a xam. d'accord léegi yow ñu gis ne. Modou Diop du yëngu si wàllum sabar kese. bongo yi Modou Diop da see teg loxo tamit te dégg naa ñu naan yaa am bongo du niveau man loolu dégg naa ñu koy wax yaa am bongo du niveau te yow dégg naa sa biir wax sa benn programme nga ne yaa képp kuy bongo yaa ko sut niveau loolu foo ko teg. dama ne yéen ñii ku xamul lu muy wax ak yéen rek da ngeen di dugalaate barki Serigne Ba
yéen da ngeen di dugalaate de. non dugalaate mais question la question réponse la ñu wax. question la. mais loolu da nga ko wax sa biiri wax. am ndaw xam nga lu ma neex. loolu da nga ko wax sa biiri wax benn programme bi nga doon bongo. waaw nga ne képp kuy bongo Sénégal maa la sut niveau. man instant yi xam nga laa bëgg nga laaj ma si artiste si tëggkat yi ma wax la si tëggkat yi ndax maanaam am ndaw xam nga lu tax man mu neex ma taalibe maam Seera Fall gi mu doon te man damaa bëgg Cheikh Ibrahima Fall yaa may dégg léegi dama bëgg nga génn débat boobu nga ñëw si cadre tëggkat yi nga wax ak man ak tëggkat yi. waaw léegi yow wax tëggkat yi. waaw yow wax tëggkat yi niveau bi lan la. mais niveau bi suñu borom moo koy def xam nga tey jii boo liggéeyee da ngay fayeeku mais boo liggéeyul doo fayeeku barke maam Seera Fall man dama nangoo sonn si aar bi man dama seen nangoo sonn loolooy niveau bi quoi. loolu mooy niveau bi am ñaanu waajur. am ñaanu waajur. am ñaanu waajur waaw loolu lu am solo la. loolu lu am solo la. fii léegi M.Diop. bu ñu ñëwaatoon tey gii nii di la laajaat. di la laajaat Saly. fan ak fan lañ mën a jàpp ne Saly yaa ngi mu ngi yëngu si yow ak Saly lan ak lan moo leen desee si yow ci M.Diop. Saly man nee naa la maay borom Saly si Seef ak Daaru Salaam ak Veringar ak Saly fépp maay borom. waaw d'accord Saly fépp yaay borom. waaw mais man Saly dama gis ne M.Diop programme am si xew yi la nekk ak si jàkkaarloo yeeg yooyu noonu mais pourquoi pas Saly ak milieu yi fi nekk. M.Diop pourquoi pas du tëgg si milieu yi nekk Saly. waaw parce que man moom wax dëgg yàlla damaa bëgg nekk sama rux jamono jii nekk si jàkkaarloo yeeg xew yi man si loolu laa bëgg nekk jamono jii jàkkaarloo yeeg xew yi ndax borom boîte fii Saly ñoom ñu dem jëli artiste feneen mu tëggal leen moo leen gënoon ñu jëli artiste ñu jël ñu dëkk si dëkk bi pour ñu géewal leen te monta ñoom la ñuy uti Dakar am na fi de mais xam nga rek li may faral di naan ku wali yaa ni daa fekk sa dëkk tëggul xëy na nag ñoom ñoo ñu bëggul wane borom boîte yi mais sant yàlla ñu ngi si xew yeeg jàkkaarloo yi di toj muy neex ñi di ñu bëgg. nice. d'accord léegi yow bu ñu doon xool en dehors sa dëkk. à part sa dëkk fan ak fan léegi la ñuy gis ne ñu ngi la fay woo ngay dem dafa jouer gi. barki Demba rek jifir laa jógee maa ngi jouer ji damay génn di jouer ji barki Cheikh Ibra yemuma Saly kese damay génn di jouer ji yal na yàlla man daal li ma wax yal na yàlla defal ñëpp jàmm daal. d'accord yal na yàlla defal jëf jàmm. kon gars yi ni ngeen ko gisee noonu la woon ñëwuñu woon pour tuutal kenn wala mais da nga ñëwoon pour seet si M.Diop. waxtaan ak moom am lu ñu xamal lu bari léegi M.Diop bu ko defee da ngay bàyyi nga tàggatoo nuyoo. léegi M.Diop est-ce que yow yaa ngi jug dem di seeti borom boîte yi wala homme autorité yi pour wax leen say soxla pour programme Saly tamit. gis nga borom boîte fii barki Cheikh Ibrahima Fall boo jugee dem wax leen sa bopp wala nga wax leen sa soxla pour tëgg si boîte yi ñoom si seen jëmmu bopp dañ lay rejeté mais maanaam ñoom ñu dem jëli nit feneen moo leen gënal yow mi dëkk si dëkk bi nga gée yaa ngi dégg affaire de ay mairie moom man moom doxuma ci du ma dem si benn autorité mais man maay sama ruq sama doole laa wóoloog samay sabar barki maam Seera Fall mais autorité yeeg monsieur le maire Ousmane Gueye yal na ko yàlla defal jàmm ndax nit ku baax la ñu ngi gis liggéeyam mu ngi def lu baax di def lu naay si dëkk bi yal na ko fi yàlla yàggal bàyyi ko fi mais ñun man bokk man M.Diop ak sama groupe gisuñu suñu bopp si yooyu. Saly M.Diop ak groupe am gisuñu seen bopp si loolu kon d'accord Saly M.Diop moom ngeen am M.Diop mooy seen Youssou Ndour M.Diop mooy seen lépp comme moom ni muy nee Saly mooy berseem moom Saly la tuddee berseem moom nee na Saly mooy léppam mooy Sénégal mooy léppam kon nag Saly jàppal leen M.Diop te xam ngeen ne moom ngeen am incha allah bu ko defee liggéey bi gën a wéy léegi Modou dañ lay bàyyi nga tàggatoo. waaw tàggatoo bi nag damay wuyu appel de tàggatoo bi nag li may wax mooy maanaam ñi tëdd si lalu hôpital yi yal leen suñu borom fëgg seen bopp ñu jóg ñi caabi féete ginnaaw yal na suñu borom def ñu génn fa te yal na buñ fa xamati mukk ñi nga xamante ne dañoo nekk ci ay problème yal leen suñu borom saafaral ba bu ñu amati benn problème di ñaan Sénégal jàmm yàlla def fi jàmm yoo xamante ne day sax dàkk ni géej di gërëm sama yaay Xadi Joom di gërëm sama papa di gërëm Sadio moom mi nga xamante ne day ñëw jàpp ci bagage yi doon nit ku baax di gërëm Cheikh Sène Seydou Baye Zal
Zalko Amad Dieng Amala man daal maa ngi gërëm ñëpp groupe bi daal maa ngi Jeune Talent ñoom Ibou Ñaaw ak Omak maa leen di nuyu yéen ñëpp di leen sant di leen gërëm kontaan naa si yéen. d'accord gars yi kon Modou Diop mën nañu ne ku lim juum. kon gars yi noonu rek la fay demee dañoo nii la fa demee nag dañoo ñëwoon nag diwaanu Saly seet si woon nañ Modou Diop. te nag waa seeti ndaanaan ma may leen benn affaire. waa seeti ndaanaan nee naa leen ndaanaan si ndaala lay naan bu bëggee fanaan moo tax yéen si ndaala ngeen di naan te da ngeen di fanaan yàlla yàlla defal jàmm. d'accord Modou Diop kon yàlla na la yàlla defal jàmm gars yi ñu ngi leen di remercier yéen ñëpp allez ciao merci beaucoup.